bonsoir wa rahmatullah daleen ak jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi wàllum tàggat yaram lay doon foofee ca France la ñu koy dooree Monaco de doon fiyee dem ak kooke di Paris Saint-Germain. Donnarumma ca la jëlee gaañu gu métti boobee ngeen di seen ca vidéo ba laata booba ñu ngi leen di ñaan bu dee ku bees nga ci seen bi nga abonné bul fàtte nga bës cloche notification bi day dooleel seen bi te lépp ñu dugal ci information da ngay bëgg ca ñoo ko njëkk a jot. aco comme niñ ko waxee ca ndorteel ga noonu la ñu daal di wéy moom Donnarumma international italien boobee nag foofu ca France dëmb la am gaañu gu métti ñu bëri sax lañ jàppoon moo di ki ko def di Singo moom dina jot ab carton rouge wante jotul carton jaune sax ca boobee xew-xew boobee gaañu nekk gaañu gu métti goo xam ne foo ko na teg daal ne koy weesu moom Donnarumma nag ci première mi-temps bi sax la mujjee génn match bi ginnaaw bi kookee di Singo jëlee crampe bi rek daal di koy teg ci xar kanam gi am lu bëri loo xam ne rek fas yéene na fa dagg wala sax dagg na ci yaram gi ba ñu ko sax mujjee ñëw noonu ngeen di seen ca vidéo ba wante teewul kooke di Paris Saint-Germain continuer di amay victoire foofu ca Ligue 1 ba continuer boobee nga xam ne moom moomee di Donnarumma wéelu ko Paris Saint-Germain moo ko daal di gagné lu toll ci ñeenti bal ci ñaar digganteem ak Monaco la woon ñu fàttali leen ko kon dañuy wee wax ci leneen du soxal wàllum Espagne dem moom moomee di Real Madrid dafa jël li nga xam ne mooy coupe intercontinentale boo xam ne digganteem ak club bu Mexique boobee di Boca moom la woon Real Madrid daal di koy daan ñetti bal ci dara kooke di Vinicius dugal ak kooke di Mbappé ak Rodrigo ba tey ca Espagne la ñuy descendee kenn Vinicius Junior international brésilien boobu ci 24 heures rek daal dina jël lu toll ci ñeent ci ay trophée maanaam 4 trophée ci 24 heures moom moomee di Vinicius Junior ginnaaw bañ ko daal di tàbb li nga xam ne rek mooy FIFA The Best ba noppi ñu daal di koy jox li nga xam ne mooy joueur bi gën a xëriñ ci tournoi intercontinental bi boole ci nag jox ko l'homme du match bu finalu démb bi boole ci nag jox ko li nga xam ne mooy coupe bi mu nekk bi Real daal di gagné. kon daal fi mu nekk nii soo bëgg a dëgg moom moomee di Vinicius mu ngi continuer di wéy di bind jaloore ci wàllum football su continuer noonu day ballon d'or bi moom dina ko mën a jël ci lu yàggul dara Ancelotti kasalika mu nekk ab entraîneur foofu ci Real Madrid ki ëpp li mu jël ci ay trophée loolee daal suñ sukkandikoo ci trophée bi mu jël dëmb ginnaaw bam daal di tëmb kookee di Munoz moom nag daal dinay am 14 kookee di Ancelotti am 15 trophée ak Real Madrid moom Zidane nekk ca 3e place ba am lu toll ci 11 trophée ca ba tey ginnaaw ca Espagne foofee ca Barça la ñu daal di wutandee kenn wax ci Barça nag lu yàggul dara dañu dekk daal di wone ne dinañu rek mën a yaxanal seenu stade boobee di Camp Nou ginnaaw bañ ko yàqe ba di ko defaraat moom nag gënee nag bataaxal ne boobee stade duñ ko mën a yaxanal fi mu nekk ni kon ñoom Barça seeni match ñu fas yéene amal soo moytul ca Real lañ koy fubali jee foofee ca Madrid ca capitale bu Espagne wala sax daal di koy délocaliser yóbbu ko feneen fu ci mel ni Valence ak feneen en tout cas boobee information daal mbérénge yi mën nañ ci jaar rek kaañoo noonu nga xamante ñooy catalan yi waaye ndaw Samba kon nag moom Barça stade moom fi mu nekk nii amagu ko wala sax boo xam ne mën na caa fubale ay jongante yoo xamante ne nii ci kanam tuuti dañ ko nemmeeku mu yóbbu ko ca Madrid wala feneen ca dëkku Espagne yooyee Choupo-Moting ginnaaw ba mu jógee foofee di Bayern Munich jaar foofee ca Paris Saint-Germain dina demaat ci beneen club am fa contrat lu tollu ci ñaar ci ay at foofee ca New York Red Bull ca championnat boo xam ne foofee ca Miami la ca club boo xam ne moom mooy di Messi mu ngi fay fubal kon ñu mën a jàpp ne MLS boobee mu ngi rek daal di ñoddi ay joueurs yu bëri yoo xamante ne nii jàpp nañu seeni contrat suñ ko daal di rek dagg dinañu mën a dem foofee uti club bu Messi wala sax club bu mel ni New York Red Bull comme na ko kookee di Choupo-Moting defee ñoo ko gisandoo contrat boobee nag moom Choupo-Moting dina fa nekk ñaari at ñoo xam dañuy continuer am déet dinañ ci ñëw ci ñu jotaay xibaar ñu fàttali leen moom moomee di Choupo-Moting international camerounais ba jaar na foofee ca Bayern Munich foofu ci Allemagne ginnaaw ba mu dem foofee ca Stoke City ci Angleterre foofee la jaare dem fa Paris Saint-Germain kon noonee lay jaare mu fas yéene dem foofu ca États-Unis ca Red Bull New York kon nag ñu jàppee ne contrat ba ñaari at lay daal di diire. Rashford tey bokkul ci joueurs yi ñu convoqué jogante buñ amaloon diggante kooke di Manchester United ak Tottenham bu Pape Matar Sarr ñu gagné leen lu toll ci ñeenti bar ci ñett moom Ruben Amorim nekk tàggatkatu waa
Manchester United génne na ab wax moo xamante ni nii jëmale na ci kookee di Rashford ginnaaw bañ ko laajee ndax moom mën nañu ko jot ci li nga xamante ni nii mooy weekend bi di ñëw ndax dina bokk ci ñiy suwe am déet la mu daal di tontu moo di dina ñëw ci entraînement bi ñu fas yéene amal suba dina bokk am déet dina ci ñëw ci yeneen jotaay yoo xamante ne waxtaan lay doon wala sax ci biir match bi ngeen daal di gisal seen bopp. Luis Diaz international colombien boobee nag digganteem ak Liverpool mooy nañu wax ne ñagas la daal di def parce que moom fi mu nekk nii la mu bëgg mooy fas yéene quitté foofee ca Liverpool dem foofu ca Espagne ca Barça suñu sukkandikoo ci bànqaas taskatu xibaar sport boobee di Atena moomee di Luis Diaz la mu daal di xam ne rek moo di dafa bëgg a dem foofu ca Barça même waajuram bu góor di papam moom sax loolu la ko daal di rek sakku ngi rek mu daal di dem comme ñoom ñaar ñooñi loolu mooy seen bëgg acca jàngeen jëf foofu la ñuy buuralee xibaar yi sport bi wàllum tàggat yaram la woon ci kalaamay Kocc di leen ñaan ngeen abonné gaay bu leen fàtte ngeen bës cloche notification bi partagé commentaire wax ñu seen xalaat day dooleel seen bi dool lépp lu ñu dugal ci information da ngeen di bokk ca ñoo ko njëkk a jot jàngeen jëf ju fanaan jàmm